jëm kanam te loolu yëpp mën nañu ko régler en interne. Ousmane Sonko yàgg na génn di wax li ko metti parce que tey président Ousmane Sonko su génnee joxoñ baaraam président ne ko liñ may def nii bu doon yow rek la nga ko te ñu jàpp ni président Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye kon donc y a quelque chose bu ñu demee ba sa premier ministre génn di réclamer donc ça c'est une chose en fait. Donc léegi bi loolu amee sa ministre génn wax ci Mimi Touré ne tamit lii ak lii dañ ko épinglé wax la ko léegi yow président nga xëy dans 3 jours ba pare premier ministre avant boobu wax na ni Aïda Mbodj mooy nekk la seule coordinatrice waaw coalition Diomaye mu wax ko ñëpp di ko dégg yow nga ñëw donc damay ñëwaat ci super fort bi nga ni sama je veux un ministre super fort ce ministre génn dajale ndaje boo xam ni tout le monde sait que c'est un ministre super fort par sa mobilisation donc dans 3 jours nga génne benn communiqué bu communiqué bi génnee man je me dis que comme ni Sénégalais def est-ce que c'est le président est-ce que moo def lii comprendre est-ce que moom moo bind lii donc nekk ñu fii pour voiler la face pour di wax naan problème amul wala genre mais contradictoire bu leer la entre le président et son premier ministre li ko indi mooy sa premier ministre génn na indi ay leeral ne moom dafa bëgg Aïda Mbodj nekk la seule coordinatrice yow nga génn dans 3 jours nga ni ki sa premier ministre wax te yow nga bëgg mu nekk un ministre super fort devant tous les Sénégalais nga ni ko ki nga wax ni moom moo nekk la seule coordinatrice man dama koy wàcce su ma ko wàccee kat dama bëgg fal koo xam ne moom mooy Aminata Touré donc Aminata Touré lan moo tax Diomaye se réclame Diomaye coalition c'est une question quoi en fait parce que boo ñu gëmloo leen yow président moo sut lépp Diomaye pourquoi il se réclame Diomaye coalition lan moo tax tamit mu war a bëgg a wàccee Mimi pour dire parce que texte bi dafa am solo de il faut que ñu delluwaat ci texte bi parce que il a dit que ni dama seetlu ni Diomaye président dafa tëju léegi dañoo bëgg lu ko ubbi permettre ay nit ñu ñëw donc loolu nag ku ko mën mooy Aminata ndax demande yi bëri na lan moo tax demande yi bëri jëluñu leen c'est une question parce que c'est le président Ousmane Sonko du liggéey ak n'importe qui du ànd ak n'importe qui donc nag yow nag su nekkee da nga ñëw teggi wax jooju noonu pour indi leneen ça veut dire y a une lu ñu tuddee contradictoire boo xam ne c'est visible tey ñëpp mënoon bañ am accès bu doon président tey publié wul pourtant débat bi du yegg si fii bu doon président dafa ñëw publié wul dara problème bi du yegg si fii donc nag bi loolu amee léegi nag ñun on se sent que ni ñun Diomaye mooy Sonko ak Sonko mooy Diomaye ñun ba léegi moom lañu gëm xam naa ñu gëm ko mooy président Ousmane Sonko daf ñu wax benn wax bu situation amee da ngay teey xaar parce que tey ñun moom la ñuy déglu mu génn nañu lii la ak lii la ñu ànd ci moom parce que ñëpp doo ko jiital ba pare di ko faxastal mais Doudou est-ce que li nga wax nii nga ni président Ousmane Sonko dafa ni leen bu situation amee da ngay toog xaar mais est-ce que tamit certains patriotes toog nañu xaar parce que dañu gis benn affaire boo xam si ni depuis un certain temps sur les réseaux ñu ngi génn di am yenn taxawaay yoo xam si ñu ngi koy am envers le président ba bi si mujj sax mooy campagne de désabonner si compte du président de la guerre numérique la ñu lancé voilà est-ce que tamit kon yéen li nga xam ne si moom la leen seen leader wax yenn si patriotes yi ñu ngi koy def waaw xam nga lépp loo gis dafa am lu ñuy wax fougue le mot fougue c'est très important parce que am na ñoo xam ni président Ousmane Sonko amuñu fi moom sago ça veut dire que boole buñ déggee dara sax loo xam ni waxuma la sax si c'est avéré ou pas mais buñ déggee rek nga ni yow 72 heures yéen a ngi koy dégg waaw 72 heures képp ku yéen patriotes yi 72 heures ngeen fi le président de la république 72 heures bu saf sap bàyyiwuñ ci kenn non man je dis sap en tant que président de la république non man xam nga man la 72 heures man wala 72 heures ne la ñun Ousmane Sonko la ñu topp loolu dafa leer maanaam président Ousmane Sonko ñun moom la ñu topp ñu keneen parce que tey quel que soit alpha président Diomaye dama bëgg maanaam lu ñu tuddee grandeur bi xam fa la nekk mu reconnaître que ni tey fi mu nekk nii bu fa nekkee c'est grâce à Ousmane Sonko mais weddiwu ko non musu koo weddi yàgg na koo wax waaw mais soo déggee ba lay wax loolu daf lay permettre loolu daf koy permettre maanaam gis nga soo nangoo daf lay permettre yenn yi mu bañ la arrivé
parce que tey boo jëlee ku mel ni Mimi Touré sa côté def ko représentant ñëwaat defaat ko li nga xam ne moom moo bëgg mu coordonné Diomaye président leneen ak leneen te dégg nañ xam nga ay information day am ñu ngi commencé di recruter ay maire comprendre nga ñoo xam ne bokkuñu woon vision maanaam bokkuñu woon vision donc kon comme ni ma la toujours damay ñëwaat ci mot contradictoire day amaat parce que tey bu nekkee da ngay def woo ñoo xam ne bokkuñu vision ça pose problème man problème bi may poser man sans m'engager personnellement mooy la nomination de Samba Ndiaye bi fi amoon xam nga jur na fi polémique lan moo tax mu jur polémique Samba Ndiaye ñun tous nous savons que ni il faisait partie des gens yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon di wax Ousmane Sonko lu nekk léegi bi loolu amee en tant que président dafa jël ay responsabilités ne damay nommer par compétence mooy li may sànq damay ñëwaat ci moral dañuy nommer par moral est-ce que yaa ngi may dégg on peut pas voir quelqu'un ni kii il est compétent lépp lu ñu soxla am na ko mais moral dafa am solo te looloo waral détournement yi ngay dégg pourtant ay nit yu am compétence ñoo koy def ñi ngay dégg ñuy tudd ci dossier ay nit yu compétent lañ lan moo tax ñu leen tudd dañoo dese am moral ak lu ñu tuddee l'esprit patriotique daf leen manqué donc nag nit pour man boo koy tagg côté yooyu sax da nga ko war a xoolaale ndax nit boo koy dénk da nga koy dénk boo xam ndax kii li ma ko dénk dina ko téye man ni ma ko bëggee même bu nekkee am na ay compétence mun naa joxe un exemple sàcc bi sàcc sax par exemple tey da am compétence parce que ni mu koy defee boo amul compétence doo ko def kon donc tey nekkul compétence dañu war a juger uniquement la personne parce que la compétence fait partie des choses yoo xam ni bu ñuy nominer nit dañ ko war a xool mais tamit il faut voir la personne parce que lu ñuy wax ñi nga xam ne say noonu démb buñ nangoo tey seen pexe boo jugul donc ñun dañuy woo président Diomaye mu ñëw comme ni ko président Ousmane Sonko wax man damay basé wu sur les propos du président Ousmane Sonko parce que ñëpp ko dégg mu ne ko président ñëwaatal ci parti kon donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ñëwaat ci parti bi d'accord parti bi këram la non parce que non xam nga ma na ñëwaat koo xam ne plus de 10 ans yaa ngi ci benn parti donc man gëwuma comme sàngale bi lay wax réalité du pouvoir gëwuma ko mooy boo yëgee pouvoir dafa am lu lay changer dafa am lu lay génne ci lii doo ko yëg wala tayoo ko gëwuma loolu ni ko président Ousmane Sonko di waxee réalité du pouvoir mooy buñ la falee li nga campagne ak askan wi dinaa def lii te dañoo campagne yi que justice bi lu ñu amal solo la parce que man mii di wax ak yow dama doon wàcc seen waa kër dañ lay téye dañ lu ne ngay dégg non diw mi ngay wàcc jaru ko kii dugg na fii génn fii lu ne ngay dégg kon tey soo xeexee ba tool fii ñi ngi ko doon xeexal noonu nga gisatoo leen mais ñooñu ba nga gis ne diw moo def lii ak diw moo def lii seen waajur seen xel mën a dal comme ça question bi ma laaj bokk na ñun suñuy combat ñun patriote à vie bokk nañ combat yoo xam ni dañoo bëgg xeex pour que ñi nga xam ne ñooy subir injustice ñu ñëw nañu lii la ak lii parce que réduction des comptes yi ñu waxoon ba léegi pourtant des na mais ñoo ngi si waaw ba tey des na réduction des comptes yi dañu bëgg ñu accélérer ko justice bi kan lañ fi jàppagum koo xam ne nee nañ kii moo def moo def mais ñoo ngi woo ay nit nag je parle de ci crime de guerre kan lañ fi woo crime de guerre yooyu mënaguñoo wax sax crime de guerre am na tant que tegguñ loi bi bari seen enquête non parce que tamit dañu gisoon Amadou Ba enquête sax commencé woon nañ ko parce que dañu gis Amadou Ba ñëw dugal boo xam ne seeni dañ ko bëgg a interpréter ñu dàq loolu ça veut dire que ni kon mënaguñu dem ci crime yooyu noonu non xam nga tax man la mën nañ ci def dama lay expliquer tout à l'heure dam ne la loi d'amnistie couvre crime de guerre ça n'a rien à voir ak amnistie xam nga mooy lan les faits amnistie c'est les faits politiques yoo xam ne ñoo am entre 2021 ba 2024 kon donc suñu waxee dëgg kay crime de guerre bokku ci kon donc kay ñu ñuy sàkku en tant que sénégalais justice rek la ñuy sàkku ku def ñu woo la yaa def ku def nga dem pour man ñun loolu la ñuy xaar ok waaw d'accord allez-y bu fekkee mais ba tey si coalition bi laa bëgg des man ce que je veux comprendre mooy man bëgguma employer le mot les patriotes parce que ñun ñëpp ay patriotes lañ mais par exemple ñi nekk Pastef ba xam seen problème le fait que ñu wàccee Aïda Mbodj la wala seen problème Mimi la je vais li tax ma poser question boobu mooy supposons le président de la République jëloon décision teg koo xamante ne Pastef la nekk ku dul Aïda Mbodj par exemple ay Khadija Mahécor Marie Rose ainsi de suite ku dul Aïda Mbodj
ndax bu boobaa di ngeen révolté wu parce que Ousmane Sonko dafa ne ku dul Aïda Mbodj da koy jiite wala lu mu teg keneen ku nekkul Pastef wala la personne de Aïda Mbodj moo leen di déranger. Mimi du moins. waaw xam nga ce n'est pas la personne qui nous dérange. mais c'est la personne entre le pays. deux choses la mooy nit ki ak dëkk bi. ça veut dire que président Ousmane Sonko daf ñu leeralal que ni ñun Pastef wala ñun patriotes yi ñu nga xam ne ñun maanaam dafa am benn slogan bu ñuy doxee maanaam jubal jubbanti loolu lañ woote jubal jubbanti te Ousmane Sonko dafa ni du gouverner ak ku jubali. loolu dafa leer duñ gouverner ak ku jubali. amuñu problème wu Aïda Mbodj wala keneen ak keneen. mais président Ousmane Sonko moo ñu teg ne ñi am na koo xam ne rapport daf ko épinglé. pourtant si jamonoy élection yi vous avez accepté qu'elle vous accompagne. waaw léegi dama indi leeral. te bañu ko nommé représentant du président de la République gisuma benn patriote bu contesté. waaw mooy li ma la wax léegi dama ne la. mën nañ nommer autre représentant. pourtant moo tax ma la am na loo xam ne c'est interne. sànq pourtant maa ngi lay expliquer ne la réaction moo waral mu nekk un débat public. mais même nomination de haute représentation de l'État boobu noonu il y avait des points de divergence en fait. à l'intérieur mais c'est des choses yoo xam ne on a pu régler mu jeex kon donc moo tax ma la tey dossier bii mënoon na nekk dossier boo xam dañ koy régler